Pikine laa yaroo laa màggee. lan moo tax kon nga bàyyi Eumeu Sène ñëw jàppale Franc. non du bàyyi kii sama deret la mënuma ko weccoog dara kii sama deret la mënuma ko weccoog dara mu nekk rakk joo xamante ne jox na ma cër mata ba pare fonk sama jabar teg ci kooku dinaa ko weccoog dara. Pape Ndiago démb ñu jël la nga wax ñu lu doy waar jëm si wàllum combat bi tey ñu gis nag dafa mel ni nga ko waxee noonu la ko Franc seen mbër defee tey naka ngay jàngatee combat démb bi. ah xanaa dundee mbégte rek dundee mbégte ndax liñ ci doon xalaat nañ ko bëggee woon wàccu ci dara ndax Franc daa neex a àndal neex a faral ndaanaan kuli fadri la xëy na nag ku muy sa adversaire sa problème moom lan la déranger bi Franc day déranger. ndax lan. ah non parce que loolu defe naa ne nekkatul sax lu ñu war a laam-laame ndax ñun suñu problème mooy foog ñu accepter dundu sport. Franc c'est un athlète boo xamante ne sport da koo jaral looloo ko may tey succès bi mu am 15 combats 15 victoires yi c'est pas facile lu mu gëm la bëgg ko kon tey ñun dañ ko ciy jàppale ñun famille footballeur la ñu am ñun njaagoy famille bi ñëpp ay joueur la ak karatéka ay joueur ak ay karatéka boxeur looloo am ci famille bi élargi mais tey bu ñu demee ba am rakk joo xamante ne lii la opté ñun mënuñu lu dul teg ko loxo jàppale ko ci te amuñu ci benn regret ndax lépp li muy def fulla ak fayda ak jom la ciy boole Franc amul daray caaxaan démb ci nu mu bëree moom Franc ban commentaire nga ci mën a def. xanaa bég ci moom xam nga coow li bari woon na Eumeu Sène ne woon na ko amoo doole pata nga pëf nga maa la ëpp doole maa la mën gisuma ci yow bëri boo ma mën a daane mais kuy amateur wala nga xam lamb suivre lamb ji chapeau à Franc bu dee doole ji liggéey na ko bu dee bëri bi da ko tarbiyu ba yegsi fi mu yegsi kon nit ñi waruñu ludul nangul ko kese moo fi nekk ndax tey ku waxal yàlla rek xam ne Franc lii mu opté bu ci ñàkkoon fayda wala mu ñàkk ci fulla kenn du sonn ci moom mais conviction bi mu am muy ngëm-ngëm gi fulla gi ak fayda gi moo tax ku ne ñeme daw ci ginnaawam sonn ci moom. jamono ji fan ngeen di viser ban mbër. xam nga Franc problème bi lan la taxawul di xaar leen kuy takk ngemb boo jëlee avance rek pare na te balaa gën a neex sax mani la bu promoteur ñemee ne ko tëgal ñaari làmb benn takkusaan. loolu moom doy na waar de. ban doy waar kuy toog mbapat takk ngemb bëre ay 7-8 combats kooku benn takkusaan boo ci bëree Franc ku ko joxoon ñaari avance su benn bis non da koy signé toog yi ne xam li mu doon wax waa Pikine naan leen bu ñu bëggee ñu gàddu yi ngem bu ñëw balaa ñu doon xam ne lépp dëgg la ñu bootandoo ñaari mbër ñu ñëw day pare ci kii jël keneen. 15 combats 15 victoire bu nekk loo xamante ne nii kenn mësu koo def ci waa làmb naka nga koy jàngatee. jom fulaak fayda moo ko may jom fulaak fayda moo ko may liggéey
Franc xeebul dara ci li muy liggéey dafa nekk ndaanaan boo xamante ne tey ñun sax nim ñu indiwaatee ndax man tey benn instant newoon na budul woon moom luy làmb dama ci écarté wu mais moom moo tax tey ma ñeme taché wu ndax dafa am fu ma newoon tey Eumeu Sène mii bëreeg Franc ñun yor nañ Eumeu Sène ànd nañ ak moom fu ne waaw ànd nañ fu ne ci lu ne waaw man pur produit Pikine laa yaroo laa màggee. lan moo tax kon nga bàyyi Eumeu Sène yow jàppale Franc. non du bàyyi kii sama deret la mënuma ko weccoog dara kii sama deret la mënuma ko weccoog dara mu nekk rakk joo xamante ne jox na ma cër mata ba pare fonk sama jabar teg ci kooku dinaa ko weccoog dara kii François Déranger mi sama kii la de sama lonko la de voilà